ndax dama xam jikkoom tuuti boo ko taggee rek mu sa xilaaf. billahi yaay góor yaay ndaanaan góor dëgg moo la mën a topp góor dëgg moo la mën a xam lii yëpp waxoon nga ko mais parce que dañ koo xamoon te ñun seet nañ loo wax dañ koy gis après mais doo ñu gën a gore patriote yi yéen laa bëgg ngeen déglu ma ngeen takku gën a taxaw nga xam ne góor dëgg lañ sekkal te waaj yi war na doy ni kii moom mooy defar Sénégal amul kenn ku ko warul tey lu ne teg nañ ko ci deram parfois fàtte na sax dafa am famille ndax famille bi dafa njaboote li mu njaboote moo bëri mais famille benn doom est-ce que ñu koy gis lu mu metti doo gis dégg mu noppi mais toujours mu ngi ak ñun di xeex kii war ñoo gën a gore barke alxuraanul karim tey Barthélémy Dias bu demee boo war Sonko tey dafa fàtte boo nekkee maire tey c'est grâce à Sonko nga nekk maire su Sonko existé wul yow doo mos a nekk maire de Dakar xam nga loolu Khalifa Sall mi nga topp kooku bu amoon li muy xalaat du dem di fekk Macky Sall bay dialogue ak moom c'est une peine perdue moom bokkatul moom mooy bal boo xam ne kenn utilisé tu ko c'est-à-dire nañ koy bu nekkoon Khalifa Sall bu nekkoon jiw boobu mën na kenn du ko utilisé parce que moom Macky Sall da koo yaaxal ba pare mu nekk si ba gannaaw Macky Sall di bootu ñun nag yàlla def na suñu xol si Sonko kenn mënu koo dindi c'est l'homme qu'on a choisi te Sonko mi bis bu bàyyee même politique man dootuma wax politique si Sénégal mu nekkul président man dootuma voté te politicien bu taw sama kër ba léegi dina àll ren ni man maa ko wax parce que c'est l'homme qui m'a marqué man l'histoire du Sénégal c'est le seul homme qui m'a marqué ci politique et je serai toujours là pour moom bu mu ñu gën a gore patriote gën la taxaw ngeen xam ne waa ji nii ñun rek ñooy njabootam ñun la fi nekkal kon bu mu ñu gën a gore barke alxuraanu karim bu li koy gars yi di waree bu ñu ko waree noonu te xoolal bu dul dara sax les 14 morts ñi dee si manifestation ñi ñu tëj gars yi dafa am lu ñu doon xeex kon ñun bu ñu bàyyee combat bi c'est une peine perdue donc nañ ci bàyyi xel dafa am ñu dee parce que li tax ñu dee dafa am ñu doon xeex gars yi am na ñu tëj mënuñoo gis seen doom keroog bi ma mujjee seetaan actualité dañ ne am na fi une femme boo xam ne c'est une femme enceinte dañ koo tëj ay nit dof ana ñu ñeneen ak ñeneen parce que combat boobu la ñuy xeex gars yi time is ready let us fight together with this man so one is man so only man so only hope guys let us do it together we are strong and I say we can do it